ñëw naa indi fii benn conteneur suñu jigéen ñi di dem ba Sicap di def éco di fay 30 000 ma dem autorise dama jox ay coût foofu tamit ma dem autorise ñu ne ma du ñu mën a dimbalee ñu ma ni leen suñu jigéen ñi bu ñuy machine dañuy am problème éco amul ñu jox ma conteneur de matériel bu fees del ak matériel l'hôpital ma ñëw indi ko fii jox ko waa mairie au temps de Gamou Fall ñu bàyyi ko port Gamou Fall nañu ko génnee parce que man xaritu Daw Ndiaye la te Daw Ndiaye bu ko ñu bàyyi ci biir pour intérêt jigéen ñi wala ñu bàyyi fa conteneur bi 3 ans ba waa conteneur bi woo ma ni ma boo fayul 20 millions ñu ñu nag man ñu doon dimbali Talla Fall fi lay liggéey ba léegi les témoins këyit moo ko yoroon li may wax dafa am ay témoins il a fallu que ma dem teeti Souleymane Ndéné Ndiaye comme ñu bokkoon classe moo ko Souleymane ni ma dinaa la boole Talla ngeen am président ngeen jox ko affaire ma dem jox président Abdoulaye Wade téléphoné ñu dindi sama mise en demeure yow nan ngay nekk maire nit ki ñëw di ñëw indi matériel hôpital ne lii pour jigéen ñi la yow nga nekk ko ni du fi nekk kooku bëgg nga askan mais bëggoo ko ba tala doolaa daanu 2002 moo organisé fii ci camp woo ñoom Souleymane Mbaye woo ñëpp maa def fara yëpp boo fàttaloo ba ak jubaa de soo de maam ñëpp tay sama xaalis tàbbi ni leen taxaw leen ci buntu bi lu ngeen fayeku jël leen ngeen woo naufragé di doolaay ngeen jox leen ñu jël ñu pare di xeexoo te xaalis ko du n'importe quoi te Yeumbeul mérité wul lii man si je parle de Yeumbeul je parle pas de Yeumbeul nord et sud Yeumbeul benn Yeumbeul te suñu maam ñi bu ñu fi nekkoon ñi fi newoon di bañ du ñu nangu mukk c'est bon naa rien là di ñëw naan Yeumbeul sud ak Yeumbeul mais ñi nga xamante ni vraiment ñëw na seen maam moom Yeumbeul dëgg dama xam bu ñu fekkee seen maam bu ñu wax ba naan su ngay jëlee mu naan Yeumbeul sud ak Yeumbeul nord ay maam moo ma dem jóob ak xamuñu loolu te dañ daan taxaw bu Senghor waxee lii ñu ne ko ñett mais non léegi loolu amatul léegi nag c'est à nous les acteurs culturels ñoo war a jóg taxaw nekk sant leen parce que il est temps fii nii ma taxaw nii di wax mosuma fee taxaw di waxe nii pourquoi parce que bon dama ne woon rek ok garaawul quoi man comme dem naa yàlla defal na ma sutura ak teraanga dem naa Europe ñëw naa ko bi studio waaye yëpp ñëw di répété kenn du fay ku am concert ñëw tëdd fa doo fay ku am concert ci biti ma jox la son ak lumière ak podium doo fay ubbi jardin d'enfant ne ñoom sama témoin yaa ngi ñoom abi la ni leen téeni doon nañu jàng fii duñu fay indi conteneur bu matériel teg ku ci nekk ku ma jox la li ngay jouer may la ko gratuitement mais loolu mooy développement du leneen non loolu mooy développement du leneen mais le bienfait des gens perdus te booy def te yàlla tax defal rek te bàyyi sa bopp yàlla moo tax lii Baba alternative def ñëpp dañ ko war a sànni du saañu muy toog lu ne dafa simple rek moo wax ba ñëwoon mu ne ma non demal mais moom lu nga def na ko ci at du saañu waxuma Yeumbeul rek mais Sénégal presque ñu bari moo leen foofu te pourtant il est là à Yeumbeul ñu ngi fii boo demee galerie boo ko duggee da ngay waaw ay œuvre yoo xamante ne Yeumbeul mu noonu lañu koo jaay di créer ay festival yoo xamante ne dañuy ñëw di jënd si œuvre du saañu mais non du ko def c'est vraiment malheureux c'est malheureux loolu moo tax vraiment comme tey c'est la première fois ñu def affaire bi te chaque fin du mois ñoo war dañ koy def chaque fin du mois
dañu koy développé rek ndànk-ndànk am na yu bëri yoo xamante ni gisagum nañ ko fi mu nekk nii sax te dara xew ay ouverture yu bari am nañ yu baree bari macha allah li ci des rek mooy acteurs culturels yi seen bopp jàpp ni ñu koy jàppee mooy ñu wóor